بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجامع. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu topp ci Misbahu TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq ñu dellusiwaat beneen yoon ci jotaayu saxaaba yi fas yéene waxtaane kenn koo xam ni ñu bari ci jullit ñi xam na ko muy kenn ki nga xamante ni boo doon laaj ne ana ban jullit moo ko xamut da nga tumuranke lool ci daje koo xam ni xamu ko kookoy saxaabi aljalil ñu koy wax Xaalid ibn Zayd ibn Kulayb mu bokk ci bani Najjar loolu mooy turam dëgg-dëgg amma kunniyatuhu fa Abu Ayyub turam dàkkantal bi nga xam ni moo siiw ba turam dëgg-dëgg sax xamuñu ko mooy Abu Ayyub al Ansari radiyallahu anhu wa arda. Abu Ayyub mi yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo yëkkati aw turam mu daldi kaweel li nga xam ni mooy ab jëfam ak it daywaam ci këru jullit yu baree bari yoo xam ni keroog ngéeju woon nanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc seen kër waaye yàlla mi ngi ko wërsëgal ki nga xam ni mooy Abu Ayyub al Ansari dikk googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc këram loolu xissa la wala borom téere bi nettali ñu lenn ci li nga xamante ni moo xew keroog ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi bu jógee Màkka dafa jaar Quba samp fa jàq ji ñu njëkk samp ci lislaam nekk fa lu toll ci ñeenti fan keroog ba mu fa jógee war a ñëw nag dugg Yasrib xam ni Madina balaa moo tudd Madina balaa yonent sa salaam di fa ñëw Yasrib la tuddoon waaye bi mu ñëwee ba yegg si ñoom ñëpp këru Madina yi nu ñu toll ña fa xam ña nga xam ne xemme moon nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ñëpp dañoo ubbi seen buntu ku nekk jàpp ni tey yow yaay dalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku nekk di bëgg yootu ku nekk di wax ay mébét ci wane ni fas yéene nañ dalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam seeni kër ci noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam àddoo ne leen da'uha fa innaha ma'mura bàyyi leen gëléem gi dañ ko ci ndigal lay dox ca gëléem gi ca la dox di dox ba yées ci fi nga xam ni moom mooy buntu këru ki nga xamante ni mooy kii ñuy waxtaane tey muy Abu Ayyub al Ansari nga xam ni jamono jooju xemmemteef bi yaatu woon na ci ña ko bëggoon lool yàlla sunu borom wërsëgal ko kii nga xam ni mooy Abu Ayyub keroog nag Abu Ayyub la mu bëggoon am na ko waaye yàlla nattu na ko bi mu ñëwee mu dalal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax këram yàlla dafa dogal mu nekkoon su doon jamono tey da nga naan R+1 la ci suuf la ak ci kaw mi wax ak yonent saa salaam ne ko dama bëgg nga féete ci kaw yow ñun ñu féete ci suuf yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy wax ni moom daal di ko gënal mooy mu féete suuf ndax moo ko gënal mu wax bëggul xëccoo ganam mu dem féete kaw guddi gu jëkk googu nelawut ndax nee na moom Abu Ayyub mook soxnaam nee nañu ñun de alku nañu moom moo wax loolu soxnaam
ne ko féetee nañu ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam tiim nañu ko te dox nañ digganteem ak li nga xamante ni mooy wahyu bi jógee koo ci asamaan. ba mu xëyee dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow ndaw bi yàlla bi ñun de gëmmuñu ba démb nelawuñu ndax kat mu ne ko lu waral loolu mu ne ko li ko waral daal mooy man bañ naa yëngatu sax ab poussière jóg dal sa kaw walla sax ma dox sa digganteeg wahyu bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loola du dara woyofal ko man suuf gi daf maa gënal ndax ñii ñëw di ñu seet si. keroog guddi googu it mu delluwaat xam ni mënul convaincre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la delluwaat moom fanaan geneen guddi waaye guddi googu it noonu mook soxnaam suñuy dox ña ngay dox ca la wër li nga xamante ni mooy balcon ya ngir moytu déranger ak yëngal dara rek luy déranger yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ci noonu la dikkaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi nag xam ni kii lii mooy li ko gënal mu fekk si ko ci loolu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na kër Abu Ayyub lu toll ci juróom-ñaari weer laata jàqam ji di pare ndax bul fàtte ni gëlëm gi ci jàq ji la njëkk yës foofa nga xam ni ab pàkk la woon boo xam ni ñaari jirima ko moomoon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo génnee ci alalam jënd ko ndax waxul ni nañ ma ko may laaju ko adiya waaye moo génnee ci xaalisu boppam jënd terrain boobu moom mooy jàq ji nga xam ni tey luñ ko yokku tey cosaan ba kopparu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gum ko jëndee ci ay jirim ki yoroon méngoo woon mbiru jirim ya moo ko jaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Abu Ayyub nekkoon na koo xam ni bëgg na yonent bi mbëggeel goo xam ni mbëggeel gu kawe la. keroog bi nga xamante ni jàqam ji pare na ci la dellu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. nettalee ngi nii Abu Ayyub yamul rek ci dalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye dafa nekkoon ku tabe di joxe ñam. moo tax benn bés Aboubacar dafa génn radiyallahu anhu wa ardah mook Omar ibnul Xattaab bi ñu dajee mu ne ko waaw looy génn guddi gi mu ne ko li ma génnee daal mooy xiif gu tar xiif daal fi mu toll nii damaa deñe tey damaa fande boog ba lekkuma dara mu ne ko yàlla xam na ni lii nga yëg moom laa yëg. fi ñu ñaarowee ñoom ñaar rek yàggul ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ñetteel leen mu laaj leen lu leen génne ñu wax ko mu ne leen mel na ni lii leen génne moom a génne. ñoom ñetti ñëpp keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñaaru àndandoom yi muy ñaari xalifaam yi keroog seen xel fenn rek la dem mooy nañ dem kër Abu Ayyub. bi ñu demee kër Abu Ayyub keroog bi leen Abu Ayyub gisee rek xam na ni kuy dox heure bi ñàkkul ni moos xëy na am nga yitte ci lekk wala naan. ci la dem dindi leen ñetti xeetu tàndarma bi xeetu tàndarma la boo xam ni dafa ñor ci ndeyam bii dafa xaay bii dafa nekk boo xam ni dafa nekk tàndarma joo xamante ni commencé na wow. keroog mu ñëw jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ay saxaabaam indi leen raisin. ci noonu bi mu ñëwee jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi ne ko lu tax nga dindi tàndarma gu xaay bi mu ne ko dama bëgg nga lekk sama xeetu tàndarma yi nekk sama tool bi yépp moo tax yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu ne ko nag del bàyyi tàndarma ji di ñor waaye ci noonu la duggee ci géttam ne ko dama bëgg sax rendil leen far dama leen bëgg rendil léegi mu ne ko nag sooy rendi fexeel ba bur rendi xar moo xamante ni dafay nàmpal. keroog la dem dugg ci gétt gi génne leen ab gàtt daal leen koy rendil xaaj ko ñaari xaaj bii xaaj mu wàjj ko bii xaaj mu daal leen koy toggal soxna si daal leen di defal mburu
keroog ñu lekk ba ñu gis teranga gi ñu suur ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen xubzun wa lahmun wa tamrun wa busrun wa rutabun mburu ak ndawal ak tàndarma ju ñor ak tàndarma joo xam ni ju xaay la ak tàndarma joo xam ni dem na bay bëgg a nekk tàndarma joo xam ni ju tooy xepp la keroog nag bëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di taaroo ngoñ mu ne leen wallazi nafsi bi yadi giñ naa ci ki nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom muy borom bi subhanahu wa taala inna hada huwa an-naimu allazi tusaluuna anhu yawma alqiyama mu ne leen giñ naa ci ki nga xam ni sama bakkan ci loxoom la nekk muy borom bi subhanahu wa taala lii rek mooy xéewalu adduna bi nga xam ni yàlla dana leen laaj leen ko ëllëg ku yàlla jox xéewal ku ne lekk ba suur ba regg bés dana ñëw mu laaj la ba nga reggee ci lan nga ko jeexale waaye keroog mook ñoom Aboubacar ak ñoom Umar ñoom ñëpp ñu daal di jooy moom ak Abu Ayub mi nga xamante ni moom moo leen doon ganale waaye Abu Ayub ni nga ko xamee ci teraanga noonu la nekkee woon jàmbaar ci xare noonu la nekkee woon xeexkat ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ànd ak di xeex noonu it la ko defee ba ma nga daanu fële fi nga xamante ni mooy Constantiniya nekk fële ci nga xamante ni mooy wetu turc keroog ba mu feebaree ci feebar xare boobu ci empire romain bi si la leen wax ni su ma faatoo na ngeen ma yenu ànd ak man di xeex ba ngeen yegg fi nga xamante ni mooy Constantiniya foofa ngeen daal di ma fay denc moo tax boo demee Istanbul tey da nga fa fekk bàmmeelu Abu Ayyub al Ansari rahimahullah radiyallahu anhu wa arda yàlla na sunu borom tabaraka wa taala dolli ko xéewal te may ñu roy lu bari ci moom muy saxaaba bu tedd boo xam ne moo dalaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nekkoon koo xam ni ku tabe la woon ci joxe ñam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل